Wallahi Azim, la question Gorgui Ndiaye bëgguñu ko woon sax baamtuwaat parce qu'on a déjà fait une vidéo sur TikTok, même si c'est une vidéo qui n'est pas trop longue. Exprimer nañu suñu désolation, exprimer nañu suñu sentiment wu métit bi ñuy dund te l'islam may ñu buñ gisee lu ñu métti ñu naqarlu ko ci làmmiñ. te en termes de communication le fait que benn affaire am nga ci baamtuwaat dafay mujj sax nga nekk di ko defal de la promotion. Et ñun tout ce qui est propagande ou promotion de lii nga xam ne si mooy borom ñaari tur yi bëgguñ cee nekk, bëgguñ cee wax, bëgguñ cee jëf. mais dafa fekk ne Gorgui Ndiaye dafa nekk koo xam ne ci Sénégal muy bépp waykat bépp koo xam ne star nga ba ñëpp xamoon la 2 secondes de ton image ba na propager ko à travers tout le pays am lu muy defar wala mu am lu muy yàq. kon nag buñ ko gisee mu takk ay congolangam xeesal ba weex tal def fond de teewam bu ne muut nga xam ne man sama bàjjen yëpp moo leen dàq. Gorgui Ndiaye suñu famille boo fay wër ku ko dàq fi ñu doog gis teewam set na def na kii def rouge à lèvres ba pare sol goo xam ne si on y voit marqué toutes les couleurs arc-en-ciel de ñi nga xam ne si mooy borom ñaari tur yi. Gorgui Ndiaye moo xam bu ko neexee dem États-Unis def lu ko neex de son corps li jëntuwuñ ko mais jusqu'à ñu koy def la promotion de son image anti-valeur ñu koy séddale ci réew mi naan Sénégal lii namoon nañ la et cetera mu wër Sénégal suñuy doom di ko gis ñi nga xam ne si dañoo nekk suñu responsabilité ñu yar leen ci ngor diine jom fulla ak bëgg seen bopp ñu bëgg leen yar ci li nga xam ne si mooy lu bon lii di ñaari tur. te nit ñi ku gis Sénégal ni muy doxee xam ne nit ñi dafa am éducation des enfants fu mu leen yegg léegi lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu ngi koy daj ngir seen doom yi baax. ku ci nekk boo duggee këram lu ne yaa ngi koy def ci sa doom pour que mu am yar bu baax. Et là il suffit nga yar pendant 15 ans benn ku bon ku mel na Gorgui Ndiaye jóge fële ki congolangam ñëw dugg fi def benn image sa doom jël ko mu xam nga kii ko commencé ko roy wala commencé gis ne kii nii kat li muy def am na ci xaalis wala neex na ko wala et cetera. C'est ça qu'on ne veut pas. Ce sont ces images anti-valeurs qu'on ne veut pas dans notre pays. bëgguñu ku koy def promotion kuy defal leen def promotion bëgguñu ko leen defal propagande bëgguñu ku leen di waxtaanee ci réew mi bëgguñu leen ñu am fi benn kàddu wala benn cër ci réew mi. tey jii nag bi ñuy def live am na waaju baax gu dugg ne d'accordul ci ñuy sax criminaliser góor jigéen dañoo bëgg leen a bàyyi ci réew mi ku ko fi nekk di def affaire góor jigéen bëgg a yàq suñu doom bëgg a yàq suñu société bi ñu fekk la fa nga nekk tàlla def ko benn def ko ñaar dootuñu ñemee dugg si ci réew mi waaye réew moo gisit daa am ni muy doxee tegu ci yoon ak loi ki règlement. waaw te dañoo nekk ci dëkk réew moo xam ne si tamit réew mu naqaree dundale waaye réew mu naqaree deewele ji nga lii nga xam ne si mooy yëfi borom ñaari tur yi yàgg na ci réew mi certes mais nii ñu ko commencé doxalee ku nekk sañ a jël sa caméra taal ko wax lu la neex bii ju wengal saw taat def lu la neex camp say baaraam gone yi di ko gis di ci roy ak mu commencé yàq réew mi di tas gon di yàq maanaam di influencer gone yi loolu moo war a dakk buñ koy criminaliser képp koy def propagande wala bépp télé boo xam ne si mu ngi def la propagande wala journaliste wala bépp créateur de contenu bi def la propagande de l'homosexualité na daan bi gën a sévère ci fuuf. te nag sénégalais yi dañ non des na ngeen a xam sénégalais yi wala Achim yéen a ngi fàttaliku Kaolack yéen a ngi koy fàttaliku gis nga jeunes yi léegi si nii maanaam question góor jigéen li ci guux li leen ci metti dafa bëri. li leen ci metti dafa bëri au point que gis nga bépp nit bépp góor yàlla ba fiy jaay nekk donc ba gone yi képp la gis na yow mii kat yaa ngi ci pratique yooyu wallaahi Achim dina la teg lu metti dina la teg lu diis. te buñ ko criminaliser wul maanaam mooy que ne yow buñ la naree buñ lay teg lu diis ñi la mën a wàllu mooy ñenn rek mooy ñi lay FDS maanaam ñi nga xam ne yor sécurité doomu aadama ak yu réew mi ñoo la mën a gën a wàllu mais wallaahi Achim mën naa ko waat ci yàlla bépp donc buñ fi képp balaa nit ñi yegg si dina na teg lu metti loo xam ne si nii ñi nga xam ne si ñoo yor loi yooyu règlement te criminaliser wuñ ko bala ngaa ñëw yaakaar naa ne nga ñàkk sa bakkan. université day waajo ko fa doon def
dem ba ca toilette di fekk moroomam góoram naan ko danga maa neex. yàlla xam na ne avant ça pour dugg biir université sonn ba mu ko jëlee dugal ci oto moom it bala muy génn sonn na te jour boobu bu gaa yi amoon ci accès ci moom dañ koy faat te du mujj fenn. donc ñii nga xam ne ñooy les responsables des sénégalais yor seen sécurité yor lii nga xam ne si mooy liy doxal yoon ak nañ gaaw def le nécessaire cette question de homosexualité góor jigéen yi ñu régler ko une bonne fois. qu'on le criminalise nit ñi ku nekk xam ne fii amatoo fi droit def ko fi ndax réew muñ ne lii kat crime la fa ku ko fa def boo fa faatoo yaa rey sa bopp. ku ko fa def bu nekk ku sàcc ñu dagg sa loxo boo ñëwoon fii sàcc moom moo daggee sa loxo daanaka yoon du ma ci toppee dara ndax sàcc dagg sa loxo la. donc nañ gaaw criminaliser loolu nga xam ne ñi ko fiy jéem a def lu yii yëpp ay test la. gouvernement bi dañ naan oui c'est un gouvernement faible nangam dañuy jël teg lépp ci yoon les trucs day jël ci temps moo tax ñuy jël nii élection yi jeex na rek ñu commencé génn ku ne la daggee ci langue commencé wicc sa taat ak yooyu noonu sa test la. gouvernement du Sénégal monsieur le président Bassirou Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko ñoo ngi leen di wax ni ñii mooy la seule question bi nga xam moom lañ mën a soulever waat benn pour jaxase leen ak Sénégalais yi ngeen criminaliser la ko jël leen jaxase ak Sénégalais yi ngeen ñàkk ko criminaliser foofu ngeen gën a jaxase ak Sénégalais yi jaxase leen ak këru diine yi jaxase leen ak jeunes yi. donc il faut faire le nécessaire bu ko jaree comme ni ma ko waxee woon ñun Sénégal ay xawma union monétaire ak ONU ak OCDE ak UNICEF ak ordonnance lañ ceebale nañ takk suñu biir ñu dundee lu ñu am criminaliser ko parce que suñu culture loolu la ñu laaj suñu diine loolu la ñu laaj. fii Sénégal c'est un pays 80 xawma ñaata pour 15% musulman et ñaata % catholique te ñaari diine yooyu yëpp mooy ñaari diine yi nga xam ñoo àndandoo bañ homosexualité kon réew mii dañ fee war a bañ à 100% lii di homosexualité. ku ko fiy def benn pratique wala kuy def propagande wala ku ci jiima nekk sax di def loo xam ne si ni lu leen di may toqus visibilité la dañ laa war a jël daan yu métti bu dee ko koy pratiquer la dañ ko war a faat. j'espère que li may wax nii nag yoon duma ci topp dara sama réflexion personnelle laa joxe et j'espère que je parle pour protéger bépp nit bu yaakaar mën ngaa dem mela na nga mel ci fa la neex ñëw bëgg ko pratiquer ci biir réew mi pour protéger leen donc ñu bañ fee gis un réew moo xam day am ay bain de sang wala ay nit yuy rey nit ba pare deset seen conscience d'avoir tué une personne. mieux vaut que ñu def la de sorte que ñi koy def bañ a jege réew mi bañ fee dugg di ko yàq. je pense que c'est la meilleure des solutions ñu criminaliser ko ñi koy def ñu xam ne dañ leen a chasser de ce pays ñi nga xam si ñoo fi nekk mën a rassurer wu xam ne seeni doom mën nañoo mucc ci pratique yooyu nga xam ne kenn ci Sénégal ku ñu yewoon na la sa doom a ngi fi doo fanaanoo jàmm doo ko yendoo. donc gouvernement du Sénégal yéen a mën a yeewi nit ñi yéen a mën a sauver ñi nga xam ne ci wala boog ne serait-ce que ngeen bañ a gis un bain de sang ici wala des pratiques yoo xam ne si ni sa barbare ñu koy def ci ay doomu aadama ndaxte gëm naa ne bépp nit buñ fi jàpp ngay wengaloo ko biiju ak a takki congolong comme ni ko gone gi defee gone yii ma gis ci réew mi amuñu état d'âme dañ lay faat ba pare dem doxi seen soxla. assalaamu aleykum wa rahmatullah.